salaamaaleykum daleen ak jàmm ci Dakar sàccu moto nekk na mbir moo xamante ne dafa jéggi dayo fii ci Sénégal waaye ñëw na occasion yi mën a gis sàcc yi di opérer tey nag dañoo ñëw pour ñu analyser ay séquences yoo xamante ne benn caméra de surveillance moo ko filmé mbir mi moo ngi xew ci guddi 23 décembre di ngeen gis que ne du beneen rek ka doon sàcc benn groupe la boo xamante ne dañoo organiser vidéo bi nekk benn cas d'école ci anam bi gars yi di opérer mu am kenn koo xamante ne moo doon guitare mooy maanaam koo xamante ne moo surveille allées et venues keneen ki moo doon opérateur bi moom lu liggéeyam moo di déverrouiller moto bi pour ñu mën koo sàcc nañu dem seetaani vidéo bi mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te ngeen partagé ko pour que ñëpp mën see jàng sur ce mën nañ dem. comme ni ngeen ko gisee en image kon bi dafa wéet lu dul ñetti nit yi di ñëw ñu ngi def lépp pour bañ a attirer attention bi. nañu bàyyi xel ci ni ñuy doxalee. vidéo baa ngi nii lii nag doy na wax trop gars yi à 2 minutes chrono daj nañ moto bi daal di koy yóbbu mais lan lañ mën a analyser ci vidéo bi bu njëkk bi booy gars yi xam nañ exactement li ñuy def dafa mel ni ñoom repérer nañ moto bi avant ñuy ñëw te it bañ ñëwee hésité wuñu benn yoon dañoo ñëw ñu njëkk ci songu moto bi nekk à gauche mais ñu gis ne moto boobu noonu dina jafe yóbbu ñu dem jël la deuxième bi nag ñu gis ne barre bi ñu ko sécuriser en même temps seen troisième complice moo ngi taxaw di surveiller moo ñu xool de gauche à droite en presque 30 secondes dinañ leen lii di sécurité moto bi ngir mën koo yóbbu alors loolu leen mën a def ci genre de situation yi nii bu ci njëkk mooy renforcer lii di sécurité moto bi du yem rek ci sécuriser barre bi il faut nga am chaîne au tey nga attaché ko fo comme par exemple ci poteau bi comme ça gars yi suñ ko bëggee yóbbu même su fekkee ne dinañ barre bi duñ ko mën a yóbbu il va falloir ñu am pince wala ñu am scie te loolu moom c'est très peu probable beneen bi ci topp mooy am alarme de sécurité boo xamante ne da nga koy installer ci moto bi ba fu ñu laalee moto bi rek moto bi dafay déclencher benn signal d'alarme boo xamante ne dafay alerter képp koo xamante ne da nga nekk à côté. beneen mesure bi ñu mën a mettre en place mooy l'installation de GPS nag nekk na lu baax trop admettons ñaan ma ko yàlla ñu sàcc sa moto nga jël sa tracer GPS nga def ko fa instant booy porter plainte mën nga jëlaale dispositif yi nga yóbbu ko fële sa police te dina lay yombal pour ñu mën koo localiser. vidéo baa ngi nii nag il arrive à son terme ñoo ngi leen di ñaan ngeen partager vidéo bi pour que maximum de personnes mën see jot te di ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi c'est ça ñuy wante ba beneen ci Dakar.